Assalamu alaikum wa Sénégal. Assalamu alaikum Aduna. Assalamu alaikum sama rew. Man Wally Balagu Seck mag len di nuyu ku ci nek sa tour ak sa sante di la massaw waye tamit di jale ñi nga xamanteni seeni dom seeni mak seeni askan genn nañ aduna ci li di ñaan yalla xaaral aljana te yexé ñu gaay ma ngi wax parce que limay def ni gënaluma muy vidéo jox na ciir sénégalais jox ciir bo xamanteni suma sañon sama wax du nek vidéo han waye nak da ngeen xamni newuma ci dëkk ba te it ma ngi koy naxarlu ma ngi bokku naxar bi ak yeen ma ngi bokku match bi ak yeen ma ngi bokku tiss bi ak yeen li aduna yëpp la metti ku ne xamni sénégal baaxo li kenn xamewu len ni donc ñu ngi ñaan yalla jamm delsi ci numu gëna gaawé ñu ngi ñaan yalla jamm delsi ci numu gëna gaawé man yalla dafa dogal jeunesse bi sama xarit lañu té vraiment liñuy daj ñi metti na lool man sénégal rek la am sama askan sama xarit sama wagu sama yaay sama doom ñepp nga sénégal yalla xamna ni gëj na nelaw yalla xamna ni gëj na nelaw kuma xol xamni gëj na nelaw metti na ba ci karam yalla ñu ngi ñaan yalla tegg ko nu mu gëna gaay waye nak ngir yalla wa rasul yi force de l'ordre yi ma ngi leen di ñaan ngir yalla wa rasul yi dañu ram ndaw ñi nañu reum ndaw ñi ñi jité nañu reum ndaw ñi ñi jitu nañu reum ndaw ñi ndax ndaw kat ndewatu kanara la boku jité dé dang ko yërem yalla na yalla sam ñep yalla na jamm dal ci wat ci rew mi ci lu mu gëna gaawé ba ci dess nak bu ma ñëw jamm ak salam dinañ def namu waré motali ko namu waré bokko na xarit ak yeen jërë ngeen jëf wa salam.